adel dafa amel bor rew mi sun kay wax nak du lu lo xamne dañ kay wax pour bëgg lu leen neex mais dañ ko gëm ñun koor africain ndax adel dafa jang ba am ay lidiasa dem université te fayul deureum li tax fayul parce que yeen ñi ñepp ak dekk yi nekk ci rew mi yëpp da ngeen ni ñak di fay impôt du jox nguur fa ñak gog ngeen ni ñak di jox nguur gi motax nguur gi di tabax ay école di jox doomu rew mi ñu fay jang di am xam xam pour mëna am ay liggéey pour mëna nekk dara tek dara ci rew mi donc ñom buñu paré ba am xam xam ci université yoy bala ñuy xalaat kenn ñun dañu bëgg wa koor africa xalé yi xalaat ñi nekk ci rew mi joxe sen doole ak sen ñak pour ñom ñu tek dara ci rew mi suñu mebeut moy yeen ngeen motali li manké xalé yi parce que yeen amna xam xam bu ngeen am fi ak ay doxaline ak dekk ak liñuy wax résident xamou numa koy tekke ci olof moy ngeen dekk fo xamne ni parfois mu nawet ngeen bëgg fa né parfois mu tang ngeen mën fa né lolu yépp ñun dafa bok ci li nga xamne dañ ko bëgg duggal ci mortali xalé yi pour que ëlëk bu ñu nekké ay kilifa ñu nekk kilifa yi nga xamne dañu xam seen réew ñun koor africa xalé yi tank xamuñu réew mi ëlëk luñu mën ti doon duñu mëna participer ci réew mi jëm kanam parce que nit bala nga koy jité dang koy xam ba paré da ngeen am responsabilité bu reuy pour Adel nekam fi non seulement pour mu xam aduna mais pour aussi lepp lu ngeen def ak mom mom mu jël nek ngeen nek ay exemple pour mom du len ma sa faté ba muy dé Adel légui wa Kafory la fu mu mënti doon ak lu mu mënti ték nak duñu ONG bi nga xamné dañuy ñëw di dik ay financement wala ñu né bo len dinañ len défal projet duñu doxalé non ñu dañu japp né développement Kafory yeen yeen ko gëna xam té yeen yeen ko mëna gëna dox doxaline bobu nak motax dañuy bëgg xalé bi su ñëwé mu déglu leen gis seen doxaline and ak yeen ci lepp lo leen mënti nek ak fu ngeen mënti def ba xam yeen li ngeen am ak li ngeen mën ak fi ngeen tollu ba paré yeen ci bopam ngeen ne ko li lañ bëgg mu and sék yeen def ko ak yeen xam nga bu ngeen tané projet né li lañ bëgg lool du projet Adel du projet Cor Africa comme ñi ko waxé seen projet la légui nit lo mom nak yow ya ko wëra téyé lu muy likoy gëna ki ci a marqué ci aduna moy mu def fi ak yeen at ñibi wat kërëm sa yu fi délu sé ñëw fi fekk li ngeen waxanté won ak mom ak li ngeen doxalanté ak mom ngeen koy continuer di def sank waxna né ñu duñu di kenn alal mais du tiagnu dañu amul alal mais dañu japp né li jitu ci développement du alal organisation la ak bëgg bëgg ak and dëkk bi yëpp suñu andé am pass pass am bëgg bëgg bolo bolé sen xol yi né li lañ bëgg amul dara lu leen mëna téyé té bu boba di ngeen gis né nam koor africa du diggé amul alal waye dinañ leen taxawu jappalé leen ba ngeen gis né ñun ñu gis dañ leen bëgg wax rek né lépp ci yeen la dépendre su ngeen taxawé bëggante and bolo am pass pass li ngeen di def inshallah di ngeen gis koor africa sen gannaaw du nekk sen kanam dé sen gannaaw lay né parce que dañu japp né yeen yéné jitu ñu pousse top sen gannaaw pour sen développement mëna taxaw sañ adel nak ñew bimu fi ñew tamit du tiaki ñu dafa amul xam xam wala dafa amul liggéey wala dafa amul fumu jëm ci aduna bañ koy jël dañ ko tan ci lu ëpp téméri candidat ak fanwer ci réew mi ño xamné ay xalé lañ né dañoo bëgg def li ñu jël di sélectionner diko tan ci témèr ak lu ték donc ça veut dire que né ñëwom bi fi dafa nek lu mu mérité dafa jaar ci ay yoon yu bëri ñukoy tagat di toj xolam bala mu yegg ci fi ci yeen Kafory warul baye ba Adel dem muy réccu Adel lim fi jaaré dafa wara fexé ba Adel bam fi nekké ñu tanniko ci réew mi té xalé yu bëri mu profito ci pour Adel li nga xamné amna ko ci neew ci xam xam mu mën ko bok ak yeen ñeen mëna développer sen bokk fi nekké non la ay yenen morobam nekké fépp ci Sénégal amna ku nek mañafé comme ni ngeen ko xamé non kon pour bar gatal wax ji rek duñu forcer kenn développement Cor Africa développement day nek lu ngeen bëggel sen bop ñu and ségg yeen non la ko ki défé l'espalo non la ko ay yenen moromom yi ko jitu défé té non lañ bëgg ngeen liggéeyé ak Adel ci lu démé non to du yag yag ba Adel def fi projet wala eau de javel bob wala sabu bob bu laaj len ci bénéfice wala mune wa Cor Africa néna ngeen jox ma bénéfice donc lool yéna koy mom ba faw ak lu mu fi mën ti def ak yeen lolo tax nak lepp lu mu mën ti def ak yeen da ngeen ci wara jitu ba paré def ci sen alal def ci sen ñak def ci sen lepp ndax ñun ñu mëna am doole buñ len mëna jappalé mu laaj len dara pour def ko ci poche tam lim leni laaj yep c'est pour jappalé len organiser len ba mom bu fi jugé du ngeen soxlaati ku len jappalé ngeen mëna démal sen bop ñu ngi leni denkat sen dom ñu ngi leni denkat Adel muy nekk sen dom ngeen japp ko taxawu ko té li ngeen waxtané yépp ngeen mën ko ngeen am ci pass pass ndax amul lu mu fi dundu té waxuñu ko
sa yu xeye mi ngi deegante ki wala li non lañuy liggéey amul lu fi adel du dund wala lu ngeen waxtane ak mom te yeguñu ko donc ñu ngi leen koy denkat di leen ñaan ngeen am passe-passe te ngeen bu leen amé passe-passe bobu ni ma leen ko waxé amul lu ngeen xamné ni mëno leen ko am te Corps Africa dina nekk seen gannaaw pour dolel leen jërëng ngeen jëf ñu ngi jéggalu ci cadeau yi dëkk bi mom lu ko yaq dafa bari wul ay séréer lo rek ko fa yaq bari na bari na bari na jërëng ngeen jëf